bismillah yéen murid Sénégal maay martial fi génn góor Seydi Rijaal daarul xawaari war na murid yi daaro moo yàgg war ci Yàlla maa ka waaru war na Sëriñ Tuuba waraale Cerno war bàcci ante ceeba jaam war nu war na Sëriñ Gaawaan te war borom saam war na Sëriñ Aafiya rakkam jar na saam war na xalifatul xadimil Mustafa war fallullahi Mbàkke lahu wa Mustafa waaye yóbbu woon génn góoru Sénégal du mën a bàyyi Seex ma doon yax ma rijaal uqal bu kaaw loolu moo ko jooy la Seex Awa Balla Mbàkke may foolu wéetal na daaru dellu wéetal Tuuba ak daarul manaan balay saa kuy ba loolu defa daaroo doy na xeeti xar baax wolof lu ngeen añaan añaan ne moo baax Maam Cerno Faati sañci daarul muxtil fadaa il loolu duñ ko fàtte Seex Awa Balla sañci daarul manaan defa ñaari teen murid yi ku mar naan Seex Awa Balla dal di dem Tiwaawoon dekkal cosaan la ma yëpp yi baawoon si kaab la kër fa ñu naan Ndakaaro di woo murid yi ñëpp waaru ku weddi lii nga laaj ko Ibra Jaxate mooy woo murid yi te loolu maa ko waxati ñu naan bayit mu daldi dem Bambey samp fa kër tanaan murid yi ngeen bay ma jóg liggéeyal Sëriñ Tuuba te sakku ngërëm ci barki Seex Mustafa Mbàkke Sëriñ Baara jaasi dogal ba fa kun la Yàlla daas ba mu ñëw mu jox yonen ba mu jox maami Sëriñ Asiis Abo yonen ba delu ko baan jaaseen ja daa ba mu ñëw mu jox yonen ba mu fob jox Siidi Lamin Baara fadal fa yaa iluhum wadal fa yaa ilu wasas ma yaa ilu ñoom xam nañ Sëriñ Baara yile malaayika seenu lim juróom ñett lan ñuy bokk taawu aras wóor na Sëriñ Baara wa hab lana nuurun ala nooray ne nag nu defal saadatu daaray ni